seen émission salaamullahi lan di nuyoo ziar leen liggéey leen yéen ñi may dégloo ëttu soxna yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jaar ak màggal képp ku fi nekk di wax bismillah inna waliyallah ma tawfiqa illa billah di leen kon fas yéene àndaat ak yéen seen émission ëttu soxna yi. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Fatou Bintou Lo ñu lay fay nuyoo di la ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullah wakat yi ñoo leen di nuyu bu baax di leen fay nuyoo di leen laaj seen jàmm yaram. kon di la dalal te di la wax suñu temu tay kon mooy wareefu jigéen ci sëy. si njëkk mooy fonk nga xamante ni moo la yëkkati mooy sa borom kër di maytu ay tereem di daw si lépp loo xam ne da koo neex. kër ngay foog ne wareefu jigéen ci sëy daal mooy ñu mu comme dem sëy nii di togg ak yekk wala. jigéen buy sëy du caagi ne togg ak yekk rek mooy wareefu jigéen ci kër déedéet jigéen war naa mën a ne ci kër fekk borom këram mel ne fa su dul noonu mu gunge ko wàññi ko wan ko yoon yi nga xam si ne mooy yoon wi gën. waaw est-ce que loolu kon doy na pour jigéen loolu rek mooy wareefam si biir rek ak est-ce que lépp li neex borom këram te neexul yàlla war na saa mën a topp. waaw topp sa borom kër ci neex yàlla bu fekkee sa borom kër day def lu neexul yàlla wala mu bëgg la koo def na yow jéem a moraliser ak moom rek pour jéem ko see génne. lépp li neex borom këram te neexul yàlla war na saa mën a topp ngir ne day wareefam est-ce que loolu ci wareef yi la bokk. topp borom kër ba xam si ne yow leer na li ci awul yoon du jubalut ka topp ko tam yaakaar naa dina suruxaale. kon daal su ma déggee sa wax jaaduwul daal jigéen moom toog ñu koy tànn rek te moom du tànne. man daal ba tey maa ngi diggal sama mbokku jigéen daal ni góor ñi tànn ñun tam nañ leen di tànnee borom kër. soxna Mame Bousso kon looy wax jigéen ñi topp seen borom kër ci lu neexul yàlla comme que mu fekk la ngay muuru mu wax la murikul nga topp ko. comme ñun jigéen ñi ñooy am suñu fulle rek man boo dikkee si ni nga ma gisee ba géema noonu soo manee si nga may takkee yor ma si yor bu rafet boo ko mënul sa morom ñëw. macha allah soxna Fama yan jukko mooy daje si nit ki bañ xam ne kii kilifa la. kilifa borom kër ci këram warta sos borom kër warta jëw ak waa këram di ko dégg borom kër war na def waxtu julli wu man di doon war na soññee jaamu yàlla kilifa daal warta tamit di wax ak jabaram di ko wor. macha allah kilifa dafa war a làmb kon ci jukko yooyu nga wax war na mën a am ngor war na mën a sàmm ko sutura war na mën it ki yiir ak njabootam. jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex nay muñ ta sax di ndigal tey tontu lu neex. kon daal ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen lañ ko àndaloo soxna Fama soxna Mame Bousso Diop Xasida ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci coono bi. ëttu soxna yi ñu ngi leen di ziare bu baax di leen ziare bu baax a baax di rafetlu émission bi yoo xam ne am na solo. macha allah émission bi am na solo lool sama yaay de moom kéemaan la de macha allah neex na de matal na de. taakalla sëñ Subaase ñu ngi leen di ziar bu baax ñu ngi delloo ziar bu wér dañuy jéem rek taakalla ñu ngi seen ginnaaw rek waaw ñu ngi seen ginnaaw. loo am ëllëg na la doy loo dégg it na la neex sëykat yi sëy baa ngi nii kuy sëy te doo sëy nii loo am ëllëg na la doy loo dégg